français tënk bu gàtt ndax heure bi ñaaraw waxtaanee jafe-jafe yu làmmeñ wax di def ci société bi. yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadidan li nga xamante ne daanaka seen wax yëpp wax ji ñaaw lay nekk. guddi bëccëg suba ak ngoon lépp seen wax ji ñaaw lay nekk. wax nag mbokk yi buñ ci sotantul bàyyi ci xel mën naa yàq sëy mën naa yàq xeet mën naa yàqam réew kon mbokk yi lépp loo xamante ne nit ki dafay wax rek war naa bàyyi xel ci kàddu yooyu. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne man kaana yuminu billahi wa yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut. nee na ñi nga xamante ne gëm nañ yàlla gëm ba si pencu nañ wax yiw wala ñu noppi. kon mbokk yi dëgg kenn ku ne rek war ngaa bàyyi xel sa bopp lépp looy wax nga xool li ngay wax fan la jëmee société bi fan la jëmee nit ñi. nga xool yow muy wax booy wax ndax wax ji ngay wax ndax dëgg la d'abord maanaam nit bu demee bay sànni kàddu na wax ne est-ce que man wax jii may wax nii ndax dëgg la wala du dëgg. su nekkee dëgg la waxal su dee du dëgg rek bàyyi ak lu jotaay bi neex mbokk yi képp kuy sànni di kàddu na xool wax ji may wax ndax dëgg la wala du dëgg. ndax wax ji may wax nii am na njëriñ wala amul njëriñ su amee njëriñ waxal bu amul njëriñ noppi mbokk yi kon wax ji amul njëriñ noppee bu gën. ndax li may wax nii neex na suñu borom subhaanahu wa taala wala neex suñu borom subhaanahu wa taala kon képp kuy wax rek ñett yi boo ko xoolee setantal ko balaa ngaa wax ragal naa ne booy wax li nga xool lan ngay wax. waxoo loolu naa si buus nan su ngeen di wax leen ci nit ñi wax ju rafet waaye tey da ngay gis koo xamante ne da ngay toog ak moom sax waxtaan ak moom wax ko say secret waaye boo koy wan ginnaaw rek mbokk yi lu mu ciy teg mooy wax ginnaaw la lay wax te loolu kenn ku ne rek war nga cee bàyyi xel sama bopp nag laa ci njëkkee sonn balaa nga cee sonn benn jullit mbokk yi dañ bàyyi xel kaddu yu ñuy sànni ak kaddu yu ñuy wax jëmale ko suñu mbokk jullit wala ma nag waaye tey de loolu amul ci xeet bi da ngay gis ñu bëree bëri rek dañuy wax rek ngir bëgg a wax wala sax ñuy sos di sosal seen mbokk jullit te lu ñuy wax ñu ko teg fenn. kon mbokk yi tey kenn ku ne rek war ngaa jàngat ci lu xew ci jamono bi ci ay wax lu ñaaw ak ay jëf yu ñaaw suñu xoolee ci yonent yi nga xamante ne de am na si ñoo xamante ne yii dikkal ni leen mooy wax waaye ba ñu wax nañ lu rafet. wa iz qaala Ibraahiimu li abiihi Azara kon ñëpp xam nañ ne yonent Yàlla Ibrahima ak baayam seen gëm-gëm dëppoo woon waaye de moom kàddu yi rafet la doon wax ay doon fabriquer ay idole ay xërëm di ko jaamu mu nekk ak yonent yàlla jox ko pouvoir jox ko lépp waaye taxut mu jëloon bàyyi bu ko xas di ko wax lu ñaaw waaye wax bi teey loolu wax ak moom am wax bi dal. suñu jëlee ci exemple ci Aboubacar Sadiq radiyallahu anhu li nga xamante ne tey dëgg suñu bàkkaar bëri na suñu jëf yu ñaaw bëri na kon mbokk yi dañ xoolaat kàddu yi ñuy sànni di ko wax di ko jëmee ci nit ñi. yonent yàlla Yuusufa sax moom ba ko yi dalee nga xamante ne ñu ngi koy tuumaal di ko waxoon di ñaaw ak ay mbokkam moom de ay wax yu rafet la doon wax si ñoom wala ñu bëri si lu ñu doon def da cee maandu kon jullit noonu lay def. waaye tey de dañaa gis ne Sénégal buñ koy suuf ba ngoon bu duggee ci réseaux sociaux yi leneen la ñuy bàyyi xel mooy fan la kaa am ak fan la jafe-jafe am ak ku ñu xawee si turu nit ak ku ñu waxee lu ñaaw loolu daal soo ko gisee ñu koy wax bàyyi xel ñu koy saral ñu bëri ay millions de nit ñu koy saral waaye fu ñu waxee jàmm fu ñu waxee lu baax fu ñu waxee lu jubal nit ñi yoonu kenn nekk ci kenn ku ci wax kenn ku ci jëf. kon mbokk yi nag ñun amoon nañ mag ñu baax amoon nañ mag ñu baax ñu mel ni Mawlana Cheikh Ibrahima ak Serigne Touba ak El Hadj Malick jàngal nañ ñu baax kon kenn ku ne rek na bàyyi xel ci ay jëfam ndax wala taxaafu maa laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'aada kullu ulaa'ika kaana anhu mas'uula. kon asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh ñu ngi koy tënk rek en français ndax am na suñu mbokk yi fi nekk ñoo xam ne français lañ dégg.